dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Omar Pène daal di nay addu ci li nga xam ne moo ñeel son bi nga xam ne moom mooy nekk di wër ci réseaux sociaux yi moom nag daf ci bind ab texte ci page Facebook am daal di xam la ni li nga xam ne moo di son boobu noonu daf koo bett lool li mu koy dégg mu ne avec stupéfaction que j'ai découvert comme tout le monde ma chanson ku baax la détournée à des objectifs politiques moom nag Omar Pène nee na dafa am ab mbetteel bu baax a baax ci bi mu gisee boobu lépp wayam ñu daal di koy jël def ko ci lu jëm ci wàllum politique mu ne cela a heurté l'esprit de mes admirateurs, parents, amis et beaucoup de monde ñi nga xam ne ñëpp ñu ma jege lañ nekk samay mbokk ñu ci bëree bëri ak samay fans mbir mi da leen métti lool mu ne je voudrais rassurer que ce n'est ni ma voix ni avec mon consentement. Omar Pène nag di xam ne nekkul ab baatam nekkul itam loo xam ne moo ci joxe ndigal ngir ñu daal di koy def ceux qui ont reproduit ce morceau et ceux qui ont adopté la chanson en y intégrant cette propagande ignorent sans doute ils violent les droits moraux des ayants droit qui ont composé, arrangé, écrit et chanté ce titre. Je laisse les autres de se forfait le soin de se le dévoiler avec courage et d'expliquer publiquement les raisons de cet acte inapproprié. moom Omar Pène nag muy xam ne loolee nga xam ne daal dinay am ñaka def bàyyiwuñ xel benn yoon ci ñi nga xam ne ñoo ko composé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bind arrangé ko defar ka ba mu baax a baax ngir jagleel ko seeni ay fans la nga xam ne moom lañ ci daal di am comme lu leen métti lu ci mënti am mooy moom dafa jàpp ne son wam waruñ ko woon jël di ko def wàllum politique di ko propagande di ko jël pour daal di yëkkati benn homme politique comme si que moom Omar Pène moo ko daal di way mu ne nag encore une fois je voudrais rassurer l'opinion qu'Omar Pène restera à sa place d'artiste chanteur toujours au service de son pays et de l'Afrique moom Omar Pène nag nee na mi ngi xam ne moom ci wàllum artiste dong lay mës a yam nee na waykat dong lay mës a doon du dugg ci lenn loo xam ne dafa ñeel wàllum politique moom Omar Pène réewam lay servir Afrique lay servir ba tax na mu ciy jaaree di daal di sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo gagné coupe du championnat d'Afrique des nations bi nga xam ni président Macky Sall sargal na leen sax balaa di leen jox fukki million ku ci nekk ak terrain bu 500 mètres carrés ca Ndakaaru Njaay nekkoon nag ab message boo xam ni Omar Pène moom la doon lancé aux jeunes yi nga xam ne dañoo modifié ab wayam ngir daal di koy jagleel ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. AGT News.